Comment compter en Wolof jusqu'à 30 avec Adèle, et Anis, tous benn, ñaar, ñett ñeent, juróom juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett juróom ñeent, juróom fukk perdu. perdu fukk ak benn Fukk ak ñaar, fukk ak ñett, fukk ak ñeent fukk ak juróom, fukk ak juróom benn, fukk ak juróom ñaar. fukk ak juróom ñett, fukk ak juróom ñeent, Ah, j'ai oublié. Attends, 20 c'est ñaari fukk. ñaar fukk ak benn, ñaar fukk ak ñaar, ñaari fukk ak ñett. ñaar fukk ak ñeent, ñaar fukk ak juróom, ñaari fukk ak juróom benn. ñaar fukk ak juróom ñaar, ñaar fukk ak juróom ñett, ñaari fukk ak juróom ñeent. ñetti fukk. C'est fini. Merci. Jërëjëf.